Illaahi barki borom Tuubaa taalif bi mi nga xam ne borom Tuubaa ci safar gi mi nga xam ne borom Tuubaa ci safar gi sëñ Murtala Sam moo ko taalif barki borom Tuubaa bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa sallam tasliman barki borom Tuubaa weeru safar ak si na nan ko teeru mooy weeru mbégte moo di gën ji taaru weeru safar ak si na nan ko teeru mooy weeru mbégte moo di gën ji taaru ahlan wa sahlan marhaban màggal gi dalal fi ñun ak jàmm yow sun gan gi yaa gën ci gën ñi yaa seral sun xol yi yaay gën ci teggi coona teg nu flaayin borom Tuuba yow rekk yaa ka tukki dig ban amoon sa tukki bee ka sokki budul doona sa dem gi ñépp alku ay waay gërëm leen Bamba yéen waa mulku yaa dem te del si kenn soqut jeegu ñépp ne woon faax seeni kër di néegu tubaab bi mas naa woolu kuy maaraabu ba ñépp ñëw mu wax ne maa di rabbu dellu waxaat ne alquran ay léeb la te diine ji ñu nekk it ay sos la borom Tuuba jug naan ko yow borom Ndar léegi nga faatu kenn daaxu la nar saytaane mer ngir xam ne waaje ñëw na keroog la jeema Mustafa de bég na ndax booba tooli Mustafa yi boy na bu doon garab ma wax ne xoob yi ruus na ndax booba alquran ci lan daan taasu góor ñi jigéen ñi jaxasoo di riisu saytaani bég ngir am na ndam ju yaatu mook ay sëtam it àndandoo di feetu kenn talutoon yàlla batal di waare lay seen mi bet bokk ak Lat Joor la mbeere ñagaaya dannu moo ñu sas ca buur ña jamono jooja ñoo ne woon ñu riis ña diine di jooy baxaacu ngir ak rafle bu doon ak daam diine daan ko jaale borom Tuuba yeesal ko fopp ko gàddu samp wa xibla yépp mel ne joodu yaa tax jumaa yeeg jàkkatal di noodu bu doona yow diine dal di faadu lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul qarra wa inni ahmadu borom Tuuba yaa tax ñu dal di julli yaa tee ñu doon jaam ak i mbaam di ñalli léegi la neex ñuy tudd bàyyi réew mi tey tudd Bamba namm leen seen xel mi ba daan di dem ñépp ne woon seen kër yi moo tax ñu naan leen ma giréew mi gaa yi dañoo xamoon ne waaju dem du delsi kon waaji dem ba delsi ne ko merci dañoo xamoon ne waaju dem du delsi kon waaji dem ba delsi ne ko merci Bamba saxal jàmm ñu tal di feetu nee leen ko yaay góor ñun ñu dooni faatu Bamba saxal jàmm ñu tal di feetu nee leen ko yaay góor ñun ñu dooni faatu li war mbindeefi yépp mooy nu ber la te lay gërëm fun sax si way la Mor Samb mi saxal ko fii bum génn ci sant laak tey xam le yaa di kenn talay dagaan ay mayu rëy ta daaru yàggal fi Sëriñ Muntaxal Basiiru talay dagaan ay mayu rëy ta daaru yàggal fi Sëriñ Muntaxal Basiiru amina amin barke weer week bis bi nangul ñu sun ñaan yow borom baraag bi amina amin barke weer week bis bi nangul ñu sun ñaan yow borom baraag bi yàlla na njëkk màggal gi ay ati at yàlla nañ gën a njëkk màggal gi barke borom Tuuba Mbàkke hadiis Sëriñ Tuuba yàlla nangu lépp sutural àddina ak àllaaxira